moom sensé na de ay ca Khadim Ndiaye wala dajeeg géew bi bëgguñu fi gis benn cambal les reporters yaa xam photographe nga reporter mooy quoi reporter maanaam ñuy wax seen place nga nële photographe yi nag bu leen neexee libre ngeen photographe moom libre na photographe libre na yow tamit léegi nag Khadim Ndiaye dugg si na léegi xamuñu lu mu indi tey waaye mi ngi dajeeg Bruce Lee mi nga xam ne moom laay waaj a dugal léegi ay ca Bruce Lee bu Fass 5-5 rythme 5-5 rythme ñagam Alaaji ñagam Matar Ndiaye déggal mu ne mbaa rëbb ñu noonu de aw ran dan xisan ayca Bruce Lee yaa moome Alaaji Juga Jeng moom tamit wàll si na Papa Ndiaye ay de buub moom tamit wàll si na ay ca Bruce Lee yàgg na way ayca
Aïcha premier combat. Aïcha. Aïcha yàgg na way. gaa yi bis léegi noonu. musul am combat bu toll nii nag. Khadim Ndiaye ndax dina ci génn tey. mooy lu ñëpp di laaj. Aïcha. Abdoulaye Ndiaye. gaa yi bis léegi noonu. xale bi yóbbu waate top 5 ngoog. war a daje Khadim Ndiaye borom maa la ko wax. combat de test. Rock Mbalax. bëre bër ci démb bu yàggul moom tamit. bokk ci xale yi nga xam ne Sénégal kenn du wax bëre fàtte ko. lu ko waral. Aïcha. Mor Fadam champion d'Afrique en lutte gréco-romaine comme en lutte libre. Aïcha premier combat préparé leen. Aïcha Bastafa Kaw Cissé. Aïcha Bastafa Kaw Cissé. Aïcha. Aïcha Bastafa Kaw Cissé. Aïcha. léegi nag. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. mbokk yi ñu ngi am mbégte tey toog fii ci stade Demba Diop. stade Demba Diop li nu fi indi tey jii di lu am solo ci sunu culture di lu am solo ci làmb. mbokk yi li nu indi tey ngeen jàkkaarloo ak seen télévision 2STV mooy jubilé Tigre de Fass le deuxième Tigre de Fass muy Moustapha Gueye. Moustapha Gueye mbokk yi tey jii mu fas yéene génn làmb. gone gu nekk wala doomu aadama mu nekk am na lu muy tàmbalee. Moustapha Gueye ci sunu cosaan mu tàmbalee làmb. làmb mu fekkoon ko ci biir kër gi nga xamante ni fa la juddoo. ndaxte magam Tigre de Fass Boy Gueye nekkoon champion bu ràññeeku woon ci wàllu bëre. mbokk yi Moustapha Gueye donn ko ci jom donn ko ci fit donn ko ci mën a bëre. Moustapha Gueye doon mbër mi nga xam ne bu ndee xool ci wàllu technique ndax am na mbër bu ëpp technique Moustapha Gueye du bari. Moustapha Gueye def na lu toll ci 45 combats maanaam ñeent fukki combats ak juróom Moustapha Gueye bëre na ko. xëy na bëre na sax lu ëpp loolu